bii lu ñu miin la ci barab bii nu koy defe te mu bokk ci barab yi xaadimu rasul sancoon te defoon ko daara ba kenn ci njabootam ganee fi àdduna muy as-sayida Aysatu Mbàkke bintul Xadim. bis booba nag la ñuy daje fii at mu jot di ci sant suñu boroom mi ñu booleeg moom. moo tax bu bis bi egsee ñu ànd ko ak mbooleem ku mu jaboote ànd ko ak bokk yi ak wëllëre yi ñu daje fii defal ko ay ñaan yéene waale ca mbooleem ña ko fa jiitu ak ña ko fa fekk. bis bu ñu fi mën a jagleel kenn ci njabootu sëriñ bi nag képp ku bokk ci yoonu murit boo amee ngàntul teew soxla nañu say ñaan ndax sëriñ bee leen boole. loolu moo waral ci njiitul ki jiite yoon wi muy sëriñ Muhammadul Muntaxa ak mbooleem ay rakkam ñoo leen fi wuutu ngir taxawe bis bii di sant nag di bég ci njaboot gi aju ci kër gi di rafetlu seen taxawaay waxtu wu ne muy góor ñi di jigéen ñi yàlla na leen yàlla taxaw te jàppandal seeni mbir. bis bi nag bu waxtu wi masaana tollu fii faw ñu yëkkati fi ay kàddu fàttalente jëm ci ñi ñu bokkal diine ji ak ñi ñu bokkal yoonu murit ak waa réew mi ndax ñett yi foo ma fi làmb daj ma fa. bi ci jiitu ab jullit la bi ci topp ab murit la bi ko ñetteel ab citoyen la bu dëkk ci réew mi kon lu ci ne lu ma cay wax maa ñu bare ko bokk. kon fii ñuy tàmbalee suñuy kàddu mooy fàttali suñu bopp fàttali bépp jullit li waral suñu borom bind ñu andi ñu ci fii ci àdduna mu xamal ñu li ñu fi war a nekke ba noppi umpale ñu kañ lañu fiy jóge. li ñu fi war a nekke nee na wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. moo tax àdduna jullit waru fee sànq ay waxtoom ci ak neen te li war a jiitu ci moom mooy sàkkoo xam nu muy jaamoo yàlla. te àdduna ku fi ne bis bu jàll wàññiku na ci sa dund te xamoo li des ci sa dund nu mu toll. moo tax farlu ci ak topp yàlla moo gën a wóor naagu ci say jëf. te moom borom bi subhanahu wa taala mooy huwa alladi xalaqa layla wannahaara wassamsa walqamara kullum fi falakin yasbahuun wa ma jaxalnaa li basarin min qablika alxulda afa in mitta fa humul xaaliduun kullu nafsin saa'iqatul mawt wa nabluukum bisarri wal xayri fitnatan wa ilayna turjaxuun. kon ñu war a xam ne adduna ak li nekk ci biiram lépp a fiy jóge te li yóbbu ñi jiitu mënu fee bàyyi ñi fi des. moo tax kullu shay'in haalikun illa wajhahu lahul hukmu wa ilayhi turjaxuun. képp ku bëgg a mucc nag ci gàllankoor yi adduna ngir mu fegal la fitna yi ëllëg yawmal xiyaamati na nga góor góorlu ci jéem a xam yoon wi na nga jéem a góor góorlu ci ak jullit nga bañ koo wàcc ndax ki yàlla yónni ci nun Muhammad alayhi salaatu wa salaam borom bi wax ko ne ud'u ila sabili rabbika wal maw'izati al hasana bi muy royukaayam ci diine ndax wa man yuti'i llaha wa rasulahu wa yaxsa llaha wa yattaqihi fa ulaa'ika humul faa'izuun. kon jullit ak texeem dëkk mooy gudd aw fan bu ànd ak topp yàlla ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ne afdalu saadaati tuulil umr fi taatillah. ñu man cee dégg ne fan wu gudd wu àndul ak jaamu yàlla amul njariñ te doon jullit ci kàddu te àggul ci sa xol say cër mënu koo jëfe. moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne man qaala laa ilaha illa allahu saadiqan min qalbihi muxlisan wajabat lahu aljanna. ab jullit nag ginnaaw bu mu wéetalee yàlla bañ koo bokkaale ak lenn war naa ragal yàlla te xam ne alxawfu ibadatun xawluhu taala fala taxaafuhum wa xaafuuni in kuntum muminin. la ca dolliku mooy arraja arrajaau ibadatun xawluhu taala fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saalihan wala yusrik bi ibadati rabbihi ahada. bi ci topp mooy at tawakkul ibadatun xawluhu taala wa ala llahi fatawakkalu in kuntum muminin. fii ci adduna nag
ku fi ñëw ba nar a dellu te nanguwoo topp yàlla ragaloo sa borom bi la bind yaakaaroo yàlla wàkkirluwoo ci boo delloo moom la doxoon sa diggal mënu laa doy wéttal te àdduna day ak jullit waru fee séentu am noflaay ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa raaxata li muminin illa bi liqaa'i wajhi rabbi kon ab jullit bu fi bëggee nekk am noflaay fii ci àdduna mën na koo tarxiisloo ba doon fitnaam ëllëg yowmal xiyaamati te fii ci àdduna lu dund gi neex neex ba lu dee gi bari bari doo ci limaale sa bopp teruwul nga waroon a xalaat ne ña faatu ak yaafus yóbbuwu leen te yow mi fi desandi bari ay pexe bàyyiwu la fi te ku ne sa ñàkk xam bis bi ngay wujj sa borom war na laa doy ay xalaat te mbooleen ku ñëw àdduna àllaaxira yow lay xaar te bul fàtte ne dangaa gane si woon àdduna mu terale la ay bagaasam te bi ngay ñëw àndaale woo dara kon booy dellu dara mënulaa topp moo tax àdduna ku fi nekk baye boo di waaj sa waajum biir waaye boo bàyyee ba ñu lay waajal dana bari lu manki te koo fi batale sa mbir xamoo yaag moom ku cay jiitu waaye ak lu mën a xew mooy ilallahi marji'ukum jami'an fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun ma jàll nag ci yeneeni kàddu yi ma fi nar a yëkkati te mu am ñu ma ko jagleel ngir ñu man koo dégg ñooña mooy ñi suñu borom def ñu yor jëmmi nit ba noppi mu baaxe leen am xel mu ñuy mën a xalaate lu leen di jariñ waaye ñi yor jëmmi nit ba noppi suñu borom nattu leen ba seenum xel lu leen di lor dong la leen di xalaatal ñooñu nañu ma jéggal te xam ne fii may waxe tiim na leen kon bokk na ci ñi may waxal mooy ñi nekk ay nit yu nite te jub ba noppi bëgg lu baax waaye ñi seeni xol chronique ci ab safaan ak jëf yu ñaaw yu ñépp xam yàlla nañu borom bi subhaanahu wa taala xàjjaleeg ñoom nun nag dañoo am yéene raxas xelum képp ku ñu nar a nëxal am xelam kon ñu tàmbalee ci réew mii di Sénégal ndax réew mi nag fii mu jëm mat naa xalaat ndax am réew bu fekkee dafa bari ñu jàng te maandu wuñu te réew mi it dafay bari ñu jubati te kenn jubbantiwu leen réew mi bari na fi ñu yaradiku lool te kenn yaru leen réew mi bari na fi ñuy jaxasoo ak i nit te nite wuñu li ko waral nag ku fi jàng te maanduwoo ana looy jariñ réew mi te ñi fi jubati te ña leen war a jubbanti gën leen a dëng ana luy seen jariñ ci réew mi ñi fi yaradiku ba xëy na léng niroo ki nit ba noppi yore xelum bàyyi ma ñooñu ana lu leen réew mi du doye moo tax réew mii tumuranke lool ay jikko ya ñu fi xamoon yu asgor war a làmbool te léegi xàmmee ku ko yor néew lool lay yóbbu nag jikko yu baax ya ñu xamoon ci asgor moo fi bàyyiwul melo wu baax wu ñu mën a roy moo tax réew mii lii fi lëndëm mat naa leeral te suñu borom rekk moo mën a sàkk ci ay jaamam ñu koy leeral waaye ñii fi nekk ci këri diine yi te waroon lu fi lëndëm ñu jéem koo leeral la ëpp ci kër yooya ku fiy def lu lëndëm mooy doon sab làquwaay maa ngi laaj nag ña sañcoon kër yooya ndax seeni jeexi des na fa wala imaasu ka sañcoon kër ga moo fa des ñu di ko jariñoo moo tax mii réew ku fi amul ak ràññee daañu la jaamuloo ay xëram te doo ko xam ndax ñi jëkk a yeewu te bañ a yeete ñoo réeral nit ñi juddu ci ak dëgg ba noppi di jëf lu waroo ak dëgg ñoo tooñ nit ñi te ku say waajur mat sëkk royukaay ci diine te yow matoo njiit yaa suufeel diine ji moo tax fii jamono toll ku xamul sa bopp ku ne mat ngaa yërëm ndax ndono lu mu baax baax ku ko mënula dundal bokkoo ca te ñu baree ngi dund ci ndono te yelloowuñu ko ndax wépp melo wu ndono la taamu bañu ko jalgatee yàgg na waaye ñoom ñi mbubboo diine ji te nit ñi di leen ormaal di leen teral ngir seenu askan te lu diine bëgg ñu bañ ko te ñenn ñi bi ñu màggee ba mënatuñoo nëbbu la ñu door a tuub kon yàlla na leen yàlla jéggal la ñu weesu waaye lii seen gàllankoor mooy mbooloo topp la nga war leen a digal lu baax wala nga tere leen lu bon nga mel ne kuy moytu ngir bañ ku fàttaliku say jaar-jaar waaye li ma ta xam bari na
li mag ñi ëppee sens ndaw yi léegi nag ndax seeni jamono amul woon lii ñuy wax réseaux sociaux waaye nag noonu la leen ndaw yu bari ëppee sens ci gën leen a rafet ay jaar-jaar moo tax waxtu wu ne ndaw dafa war a am mag mu xam boppam encadré ko te bu ca boolee dañu réer te nangoo jaar ci yoonu njub ndaw lu mel noonu warees na ko bàyyi xel te xam ne ndaw bu baree lu mu xam te fekke ca lu bari te la mu fekkewul te war koo xam histoire xamal ko loolu nag képp ku mu gunge fa nga jëm mënuloo faa ragal moo tax réew mi nag nañu delloo si jikko ya amoon démb te mag ñi di yërëm ndaw ñi te xam ne am nawle du tuuti te mag dafa soxla ndaw di ko ormaal ndaw itam ormaal mag mooy wareefam waaye mag bu masee jaar ci yëfi ndaw na xam ne mënula ump ndaw lu mësula jaar ci yëfi ndaw moo tax bari na ñu sañ a digle waaye sañu ñoo tere réew mi di Sénégal nag fii mu ne coow li bari na lool waaye li yokku coow li weesuwul politiciens yi ak kilifa diine yi li ko waral nag kilifa diine yi dafa am ñaari kuréel yu bokkul politiciens yi am ñaari kuréel yu bokkul benn kuréel bi yelloo ñu leen di woowee kilifa diine ñooy ñi jàng te jub tey jaamu yàlla tey liggéey lu ñu sàmme seen ngor ak seen diine kuréel boobu ñooy sàmm seen ndonay maam ya kuréel bi wuuteeg ñoom nag mooy ñi juddoo ci këri diine yi te jànguñu jubuñu nanguwuñoo liggéey te bëgg teraanga yi àdduna te ragal ab coono kuréel bu mujj bii nag tariixa boo leen fekk jàpp ne ñoo koy jiite loolu moo waral kenn mënu leen a tàqale politiciens yi nga xam ne ba ñuy dugg ci politique seenum njàng eggul ndax juddoo ci famille bu néew doole moo leen tax a dagg seenum njàng kon ñooñu seen intérêt personnel moo leen dugal ci politique waaye du intérêt réew mi kon nga gis ne kuréel yi yore coow li ci këri diine yi dañu waroo lool ak na seeni maam ànde woon ak nasaraan bi te taxul ñu mën a suufeel seen diine waaye ku dégg coow li war a xam ne ñaari kuréel yii di wër seen njariñul bopp ñoo waral coow li kuréel bi war a def politique nag mooy ñi nga xam ne ba ñuy jàng bëgguñu woon a doon ay politiciens ndax ni mu baaxoo doxi ci réew mi ba tax na ñooñu amuñu woon benn gàllankoor ci seenum njàng waaye fii jamono toll képp ku xam li feeñ ci réew mi ci am koom te askan wi ci réew mi ñu ci bari dégg rek lañu ci am kon képp ku xam fooy jaar ba ñépp mën cee jariñu sa taxawaay dafay jaaru Sénégal nag dañoo miinul kenn sonn wala ànd sonn ñépp jariñoo moo tax ku leen njëkk a xam doo mën a lijjanti ba njariñ man caa feeñ faaw nga bari ñu lay sopp waaye ñi tàmm lijjanti tey séddoo ñoo lay jàppe am noonu ndax Sénégal li fiy tuddoo ak njullit bari na lool waaye noonu la fi jikkoy jullit néewe moo tax feebar xol yi ñi ko waroon a faj ci wàllu diine ñu bari ci ñoom faj seen bopp war na leen a doy soxla réew mi nag feebar yi fi nekk te naqari fee jële bokk na ci ñàkk a maandu ak wax lu dul dëgg ña koy làmboo kenn du leen ko fooge ba tey lu jëm ci diggante politiciens yi ak yenn ci kilifa diine yi li waral ñu bari ci ñoom lépp lu leen politiciens yi wax ñu fekk leen ca rawatina ñi nekk ci pouvoir bi ndax lii ñuy tudde ay caisse noire ci réew mi boo doon wër sëriñ bu mën a waat ni mosu koo laal ñi ngay gis lu bari lii nag moo waral sëriñ su bari seenu ñaan suñu borom de niirlu ko ndax ku ndekkee alali ger ba noppi di reere alal ju léwul na la wóor ne lépp loo man di woo yàlla du la ca wuyu kon képp ku yàlla na too nga am kilifa gu bokk ca ñooña bis boo amee ay aajo bul ca xeeb sa ñaanu bopp boo bëggee lu gaaw ndax kat amul benn natt bu gën a rëy ki nga tànn ne mooy sa kilifa te moom xamul luy cër kilifteef moo tax ku bëgg a dem àndal ak koy dox te xam ne boroomu fit mënula ànd ak ab ragal te nit luy atam néew bu jubee dafay xatal mag mu jubul te jamono jii ku fi mënal sa bopp faaw nga bari ay noon te bu doyloo la nga am doo bàyyi xel ña la ëpp de tey puuka réew moo tax lu waay mën a ñàkk mën na koo amaat ba mu des réere sa bopp rawatina ñi fiy jiite ay mbooloo te kilifa yu bari ci réew mi
la ñu waroon a jikkoo te di ko jàngale rëcc na leen te dara waralu ko lu weesu gannaawal li fi mag ñi bàyyi woon. moo tax fii mag mu fi baax bul ko bàkkoo sa résultat way jur moo fay feeñ waaye ku fi sa doom jàngul ba noppi yaradiku mooy wane sa liggéey. moo tax fii mu ne ku fi juddoo ci famille bu ñu yaakaare ak mbaax tali sa maam defoon ci sa baay defu ko ci yow na la wóor ne boo farluwul boo guddeew fan dara bu ñu la xamalul woon adduna moo lay xamal bu fekkee yeruñu la woon adduna moo lay yar. moo tax bari na lool ñu fi tudde ay kilifa diine fii ci réew mi te fekk na jikko yi ñu làmboo ci yi ñuy làmboo diine seexlu na ko ndax di mbubboo diine ji te lu diine digle doo ko def lu mu tere doo ko bàyyi ba nga wàccee yoon wi yàgg na te ku la topp ngeen ànd réer. fii ci réew mi nag mbooleem kilifa diine yi fi nekk te jaxasoo ak nitu nguur yi doxal réew mi warees na leen a laaj lu waral bu ñu amee soxla wax ak taalibe yi ca kaw te bu ñuy fitnaal taalibe yi ñu ne jell te moo ne taalibe yi ñooy liggéey di jox sëriñ si bàyyi seenu njaboot. taalibe yi bu ab liggéey mettee ñoom lañu cay woo te bu marchandise yokkoo taalibe yi ñoo ko yëg te benn sëriñ du leen wallu. te li gën a doy waar taalibe bu la yaakaar gàddaay bàyyi ay bokkam ñëw di la liggéeyal di wuyoo sa sant bàyyi sant baayam fayoo sa maam mi woote woon li waral wuy si bi lu dul di fitnaal taalibe yi wuy si woon sa woote maam te lépp tegu ci ak tooñeel. ab sëriñ nag ku mu mënula fegal fitna yi àdduna lu may di la ca bëmax baye boo sori ko. te li ciy firnde fii réew mi toll ak ni mu mettee te ñoom ñu jaboote ñépp ba noppi seetaan leen te doole ji ñu yor ba ñu wegoon leen taalibe yee ko waral. moo tax sëriñ bu ñu fi tàqaleeg say taalibe bu ñu lay song ngay daan. ab sëriñ nag ku ko ne lii ma nekk yow laa ci yaakaar te newuma la du tontam dafa bari te dafa bari kilifa yu dul jéem dara ba noppi di la gàllankoor te loo yor ci lu baax ñu jàpp ne ñoo ca gën te donga yi ci barikat gënoo leen a deñu réer dàqoo leen a jàmm yàlla xanaa li leen bàyyi ci yow weesuwul sàmm kóllëre ak di la suturaal ndax donga yu bari fii ci àdduna lu fi waay fekkewul sam nopp jot na ca. kon na sëriñ si dem jàngi te taxawal daara yi te dem liggéeyi tey jaamu yàlla te xam ne kat addiye kenn warul a toog fi barab di ko xaar wala nga ciy fitnaan kenn rawatina yow mi xàmmeewul xaalis bu lëndëm ak bu leer. moo tax sëriñ boo fi gis muy xeet addiye ju néew alal yu lëndëm ya moo fees ay bëtam. moo tax ku xas ba àgg foofu connexion bi doxoon sa diggal sa borom dafay coupé. loolu mooy waral kilifa diine yu ci bari poids bi seeni kàddu waroon a am amatu ko te lan moo waral poids ba seen kàddu yu way juree amoon rëcc leen. ana lu tax cër ba état bi daa jox seen way juree lu leen ko xañ moo ne aka ñu leen a wegoon ndax seen diggal seen borom. moo tax la ñu daa wax nitu nguur daawuñu ko yàllu ci biirub néeg ndax koo xam ne li ngeen di séq waru la weesu itey mbooloo mi la topp te ñoom itam ku ci falu mbooloo mee lay fal. kon bu ñu boolewul lu ca waru la bokk jëru la nëbbu mbooloo mi. bu loolu jàllee suñu réew mi nag ñi fi yàlla jox alal ju bari ñenn ñi dañu ko liggéey ba am ko mu lew leen doom ñenn ñi wut alal ba am ko ci ay pexe ngir ragal ab coono ñenn ñi di wut alal ba mu jaral leen di jël yëfi jàmbur. waaye li ma ta xam wutiinu alal na rafet te xam ne fii ci àdduna lépp lu fi waaye lëndëmal dees na ko leeral ëllëg yowmal xiyaamati te alal ji lu mu bari bari bis bu sagroo di wuy ci sa borom la la cay topp weesuwul la nga ca jëfoon te muy lu baax. lu cay ab safaan nag boo ko tuubul fa nga koy fekk te li nga fii bàyyi lu mu bari du la topp ci sa paxum bàmmeel te fu ñu la jébbale sa borom ay minutes yu néew nga wét fa kenn du la wéttali ña la doon suula kay maasale yàkkamtee dellu ca kër ya tàmbalee séddoo say alal koo ca xañoon ku ne te mu war caa am yoon jox ko ab cëram. moo tax lu fi waay yor gaawantul ci say jëf lu baax te bañ koy siiwal ndax ab jullit dafay war a rafet njort waaye kenn xamul waxtu wi ngay génn àdduna. kon alal ji li nga war a xam bi ngay dund nga ci am ab dogal moo tax nga war caa dawal fa nga jëm bala ngaa faatu. te doomu aadama li mu gën a bëgg mooy am na toom te mooy alal akum njaboot te yàlla nee na innama amwaalukum wa awlaadukum fitnatun. moo tax alal ku koy wut ba am ko xam la ko ci war mu di ko def moo gën ci moom ndax ku yàlla nar a dimbali
da ngay teel a xam li yàlla génne lu ci alal ci ca waxtu wa mu waree nga génne ko te jox ko ña ko yelloo te mooy asaka te ñu bari di ko génne ca nañu ko xalaate di tànn ña leen neex te du ñu leen jox lu leen mën a tàqale jëfandikoo asaka te koo koy jox war nga ko yéene mu bokk ca ña koy joxe bu ëllëgee. alal nag dañoo wax ne seexluwul ab juddu dañoo wax ne alal seexluwul ab juddu ne kon dana bari fu mu dul yenni ko li ko waral am na fii ay famille yoo xam ne dañoo néew doole lool te du seenug yaafus suñu borom tànn ca seen biir ay benn jox leen alal te du seen ngóora bu ñu gàttee am xel seen mbokk mu leen nanguwul a jaamu dañu lay jàppe am noonu te bu ñu fàtte ne seeni deret benn la te am na ñoo xam ne ak ñàkk du leen tax a saalit mukk kon lu fi waaye di jëf na yàlla rekk tax te ngeen bàyyi di dolli ab jal te maa ngi laaye biir borom alal yi bëgg a liggéeyal yàlla te bañ seeni alal yóbbe leen fitna yi ëllëg nañu jéem a farlu ci taxawu daara yi ak di liggéey ci jàkka yi ak jumaa yi ak a yokk fajukaay yi ci wàllu wér gi yaram ak a dimbali néew ji doole yi ni ki miskiin yi ak faqiir yi ndax an Umar ibnul Xattaab radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal inna li kulli shay'in miftaahan wa miftaaxul jannati hubbul masaakiini wal fuqaraa'i li sabrihim hum julasaa'ullahi taala yawmal qiyaamati moo tax ñi fi yàlla jox warsagu àdduna ñu ci dimbali jaami yàlla yi na leen wóor ne ak yokkute rek la leen di jural ndax borom subhaanahu wa taala nee na wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raasiqiin te ku ci sa borom da nga xeeb lépp loo mas a jëf ci lu baax moo tax ku fi yor xol joxe yàlla na la suñu borom di jox looy mën a joxe képp ku am nag mbokk mu bari alal lay jokk seenu mbokk bul ko yóotu te képp ku siq ak borom alal kóllëre boo ittewoo ca alal ja nawloon te dal fay jeex kon ab jullit dafay nangoo liggéey tey jaamu yàlla te bañ a yaakaar ñaqu jàmbur ndax koo yaakaar ci alalam la mu yor doyu ko te ku yorul lu ko doy mënulaa jox lu la doy kon sa cër mooy nga doylu bu loolu jàllee maa ngi fàttali sama mbokki sëriñ daara yi ne liggéey bi metti na waaye ku ci sellal sa liggéey kenn du la yërëm ndax yàlla moo lay taxawu waaye dee leen foogu bu baax ñi bëgg a xajamal daara ji tarax ci seen biir te ngeen doyloo yàlla ci seen lépp te bu leen yaakaar mukk ne fii ci réew mi lay dundal daara ci état lay jóge ndax état ay daaraam moo ko gën a ñor ci seeni daara te waxtu ne ay dongaam lëjal nañu ko te yéen seeni donga lëjaluñu leen te bu fekkoon ne réew mi bépp kilifa bu fi daara defar ba nga doon dara delloo nga njukkal daara yi kon seenu jaax la jeex waaye bépp sëriñ daara bu xam boppam xam li ko tax a jóg faaw mu sore ak tumuranke te am na ci ñoo xam ne fëkk yóbbuwu leen te seen taxawaay ràññiku na ba manees na ko méngaleeg jihaad fi sabilillah te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaahidu fi sabilillah fa innal jihaada fi sabilillah tabaraka wa taala baabun min abwaabil jannati yunajji llahu tabaraka wa taala bihi min alhammi walxam rawahu ahmad bu loolu jàllee ma yëkkati tuuti ay kaddu jëmale ko ci yoon bi nga xam ne xaadimu rasul moo ko taxawal te mooy tarixatul muridiyya yoonu murid nag ku ci sóobu ku ne war ngaa jiital sàkku xam-xam ngir jàngaleem sëriñ bi mën a leer fi yow ndax ku sañoon boo fi indaalee ak réer ñu jàngal la ba nga dañu réer moo tax bari na lool fu muy fésal ci ay mbindam muy dénkaane ñuy jiital xam door a jëf ak di leeral képp kuy am murid lan mooy njariñul xam-xam moo tax mu ne haaka wasiyati yaa muridu taxwi biha jumlata ma turidu fa xaddimil ilma ala kulli amal isa aradta an tahusa bil amal wala takun fi kulli yawmin taarika taalluman waxmal bihi mudaarika fal ilmu yuxyi qalba man taallama yunawwiru nafsa yaqiha zulama alaykumu bil ilmi wa taaddubi wal amali saalih duna al aybi al ilmu qaidun lima yasurru wal jahlu qaidun lima yadur wa adamul adabi qaidun ila bu'din min allahi al qaribi zil ila sëriñ bi nag defar nit ba mu nite ci jikko aku mero moo ko itteeloon te loolu ci xam-xam bu leer la ko daa jaarale moo tax ña mu àndaloon ci njëlbeenug yoon wi ñépp ay tànneef lañu woon
ay tànneef lañu waroon lañu woon waaye nag seenu bëgg mësula weesu ku leen teg ci yoonu yàlla ak xamal leen lu leen ci tax a jariñu ci tey ak bu ëllëgee moo tax mag ñooñu wuute leen fi ci jëmmu jéem a roy seeni jikko moo ko ëpp solo ndax jëwriñ ju fi yor aw melo woo jëlewul ca ndono la képp koo jiite pas-pasam dafay wàcc waaye duutu yéeg kon yow mi tuddoo ab taalibe xamal li tax ngay toppee te xam ne boo ko umpulee aw nga yoonu réer te jamono jii nu toll bari na fi ñu mbooloo topp te ndono moo leen boole waaye du jikko ju manee fa roy kon yow miy toppe war ngaa topp kuy jaar ci yoonu njub ndax murit yu mujj yii kat bari na ci ñu amuluk ràññee donte nag taalibe yi murit yi mën nañoo bari lool te du ñu bokk lu leen tax a jóg ndax ñenn ñi dañoo juddu fekk seeni wayjur nekk ay murit te fa ñu jokk xamaluñu leen nu ab murit war a mel ñenn ñi sëriñ su ndaw si yàkkamti seen àdduna te royuñu ca seen jaar-jaar yi maam ya te umpule lool ci saanul yoon wi ñooy fiir ndaw ñi di leen wan seen bopp te duñu leen yar ci diine ndaw yooyu nag waroo lool ak seen morom yi jàng bay jàngale ba noppi di sellal seen diine ndaw yooyu nag mënuñoo doon wéttal ci mag mu wàcc aw yoon kon yàlla na leen yàlla taxaw te barkeel seeni kem te musal leen ci pexem ñi ngeen bokkal ndonali te bokku leen ak jublu suñu tarixa bii nag di yoonu murit dafa bari lool lu nekk ci biir te ki ko taxawal di Xaadimu Rasuul dugalu ko ci woon te bi muy dem bàyyiwu ko fi woon moo tax yoonu murit dafa war ci bépp taalibe boo xam ne bëgg ngaa jariñu ci yoon wi te doonoo am naa féq wala nga daje kuy foyee sam xel war ngaa gëstu ba xam fooy teg sa tànk ndax yoon wi dafa bari lu fi yàgg lool ñu gëmloo nit ñi ci yoon wi la bokk te bokku ci te li war ñu bàyyi ko xel te li war ñu war koo bàyyi xel weesuwul ay intérêt personnel yi ñuy sàmm ci biir léegi nag dafa jot sëkk ñu bàyyi waxinu di nax nit ñi ci am xel ngir ay intérêt te xam ne Sëriñ Tuubaa dafa daan jariñ nit ñi waaye daawu leen jariñoo ay doomam itam adduna mësula soppi seenu melo kon ku leen royul adduna soppi la terewul nag bari na ay kilifa yu sell ci biir yoon wi waaye dañoo mat a xàmmee te kuy ànd ak nit te bëgg a dem na nga ko fekk ci kaw yoon waaye képp ku ànd ak ku xamul fu yoon woo féete yaa réeral sa bopp moo tax tollootul ñu jamono yi di nax nit ñi ak di leen réeral te duñu ko xam léegi nag xaaj murid yi ci taalibe yi nag taalibe yi ñaari xaaj lañu benn xaaj bi mooy ñi juddoo ci yoon wi fekke fi lu bari xam fi lu bari beneen xaaj bi juddoo wuñu ci yoon wi fekke wuñu fi lu bari waaye dégg nañu fi lu bari tax na li leen fi ump bariwul kon ab murid li war ci moom na jéem a xam nu murid gi daa doxe démb ak nii muy doxe tey da nga gis ne lu ci bokkul ñu waroon ko ci génne ba noppi ñu bàyyi ko ci biir li ko gën a yokk nag mooy jamono yii dafa bari ñuy jëfandikoo pouvoiru jàmbur te du lamu ci ak dëgg loolu nag du jur lu may coono mbooro mi bari na ku ñuy fii xeeb ak taalibeem dara warul lu ko ludul bëgg koo xeexe dooley jàmbur te li mat a wax yoonu murit folklore bii fi nekk ak pomu bari mi te ñi koy def di làqu ci ginnaaw ay doomi kilifa ak ay soxnay kilifa te li ñu nekke umpul seeni kilifa loolu mat naa waxtaane te kër kilifa yu ci bari waykat mbaa fecckat yoo fa taseel ñoo lay jëkk a gis sab sëriñ te ñooñee lu ñu buub xëpp ko ci yoon wi xanaa Sëriñ Tuubaa ñi dunde yoonam wii naruñu koo delloo njukkal am nanguy addiyee di ko joxe ci lu neexul sëriñ bi mooy njukkal li xanaa da ngeen a fàtte fi sëriñ bi jaaroon ci diggam ak boromam ba mu fay ko lii kon ku ne mooy sa royukaay te royoo ko ci jom royoo ko ci ngor royoo ko ci muñ royoo ko ci na mu wéetale woon boromam na nga xam ne jariñoo ab liggéeyam nga fi nekke waaye féetewoo ko fenn sëriñ bi nag am na li muy am ba noppi ci diggam ak boromam ki ko amagul nag bëgg a doyloo poñitum àdduna moo nekk ci ak réer te bari na ci ñoo xam ne mbaaxu sëriñ bi la ñuy mbubboo waaye jéemu ñoo roy ay jikkoom
moo tax seen wax yi démb seen jëfi tey wedd na ko te lu nekk mën naa jig kilifa ba mu des xel mu gàtt ak kàddu gu woyof ak ragal responsabilité ak bëgg daraja. réew mi nag li fi Sëriñ Tuubaa digal aw ñañam bokk na ci nañuy farlu ci ak topp yàlla te ñi ñu fi bokkal diine ji ñu bokkoo leen te nawloo leen te bañ leen a jàppe ay noon te ñu xam ne islaam moo ñu boole tariixa door a ñëw kon kuy xëccoo mbaa ngay werante déggaloo sa tariixa nun nag li ñu xaadimu rasul digal mooy alaykumu ya mahsar al ixwaani bi taatillahi bila udwaani tahaababu fillahi sil jalaali bila tanaasuin wala idlaali inna tahaabuba huwa al imaanu li ahlihi surur wal amaanu sëriñ bi dolli na ci ne nañuy moytu di wax lu dul dëgg te bañ di jëfi njistal te ñuy muslu ci yàlla mu fegal ñu rambaaj ak jaxasay nit moo tax mu ne ijtanibil kadiba war riyaa wala simil xaqa tahus diyaa hasbi ilahika min an namima fa innaha razilatun samima tarixa yi nekk ci réew mi nag ci kanam tuuti ku ci am pas-pas bay boo làq ko fi barab lu ko mooy mu rëcc la ndax ñi fi daa soññee ci diine ñu ci bari làq nañu te ñi ko fi daa suuxat te jikko yi ko fi daa suuxat pas-pas yu ca bari lu ca bari soppiku na te jikko yi fi daa suuxat pas-pas yi lu ca bari soppiku na te ku fiy digle loo dul def bu yàggee ñu xeeb la te ku fiy tere loo dul bàyyi léegi nga weeru te kuy digle ak a tere ku ne war ngay fàttaliku ataamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afala taqiluun moo tax jamono ngi joo xam ne sëriñ si ku ciy féexlu war ngay bàyyi xel taalibi yi la nekkal ca naaj wax taalibi yi am na ci ñuy daj lu metti ci seen barabu liggéeyukaay yi moo xam entreprise yi la wala ña nekk ca marché te léeg-léeg ñu leen di sonal kon kuy kilifa war nga leen a wallu te xam ne sëriñ bu fiy gërëm ab gouvernement sa man-man fii ci àdduna la ñu ko soxlaa waaye ëllëg yowmal xiyaamati taxawaayu mag ña la ñu fa soxla ndax mag ña yàlla baaxe woon na leen ba dara mësula buur seeni bët ba mu jaral leen faral nit ku jubadi ba lu ñu xam ci moom ci lu dul dëgg gëmm ca seeni bët mbaa ñu fas ca seeni làmmiñ loolu mësu leen a dal lépp lu jar wax daawees na ca dégg seeni baat te bu jëf waree jëf ja mat daaw ñu wax ci lu ko matul daaw ñu jëfe sàmba àllaar te lu ñu mas a am bokk nañu ko ak seeni bokk ndax tëraliinu ndono mën naa yokk wërsëg waaye jëru la fuuyu ndax nit mën naa mel nu ne am lu ne te du tax mu am liberté ndax ak njëlbeen ku ca fooyee sa bopp dana bari looy moytu moo tax jamono jii jàngale fi looy dund moo gën di fi waare ci loo dul jëfe te nett li mbaaxu jàmbur ak i jaar-jaaram te royoo ca lenn bu doonul ay nax yitam soriwu ko bu loolu jàllee moo wax tuuti lu jëm ci màggalu Tuuba te mu nekk bis boo xam ne jullit yépp a ko bokk waaye ñi fi yàlla cërale ñu mën a dalal aw gan ci dëkk bii ñuy sellal seenu melo tey rafetal seeni jëfin ba ku leen wuy si man faa roy ci diine lu ñu bàyyiwul ci seeni kër waaye li fi xaw ci at yi ci am po ak puuka réew te lépp di xewe ci biir kër yi gan nag bu amee lu mu man mbaa mu sañ ko dëkk yaa ko ca yaatal te Tuubaa bari na ku fi organiser ay xawaare ci màggal gi te ñàkkul ne ci soxnay kilifa nga ko roye moo tax kilifa bu fi mënula tere ab safaan ay soxnaam dootul mën a yar ay doomam te ab taalibe kat lu soxna sëriñam def mbaa ay doomam jàpp ne na loolu laa dagan te li waroon ku màggal si Tuubaa ku ne boo delloo yëg ne sa jikko soppiku na nga jële fi ak njub ak njàngaleem diine kon kilifa yi jiite yoon wi tey woote màggal gi nañuy càmbar lii xew ci biir kër yi te tàmbalee ko ci kër yu mag yi bu boobaa donga yi roy ci ñoom waaye responsabilité bu rëy mi ngi ci nii ñuy woote màggal yi léegi ndax ab rax am na ci bu bokkul ak la ko taxoon a jóg loolu lépp nag li ko waral bari na lu ñuy woote te ku wuy si fekk fa lu rax ca la ñuy woote waaye li am solo lu ñuy wax lu ne na bàyyi ko ci suñuy xol ñu jéem koo jëf ci suñuy cër tey moytu bokk ci ñi borom bi subhanahu wa taala di wax ne yaa ayuha alladina amanu
lima taquluuna maa laa taf'aluuna kabura maqtan inda allah an taqulu maa laa taf'aluun. moo tax fa jëf di weddee ay wax boroom du ko fekke. ku ñu war a roy say jëf na méngoog say wax. te mbooleem kiris yi am ci adduna bi ak ci réew mi ci màggalu Tuubaa la ñu ko waroon nit di waxtaane ndax yoon wi ñi ko séq dafa bari te ku ci ne am nga loo man te yéene nga ko yoon wi. kon bu leen kenn gàllankoor. yoonu murit nag fi léegi ñi ngi sàmmal sëriñ bi ndono li mu fi bàyyi dara du yàq. waaye bu ñu ko sàgganee nag daañu yëg ne sëriñ bi baatin moo ko itteel te moo koy téyel boppam. leneen lu ñu gis nag nañu xam ne yoonam nekku ca. ni ñuy dunde sëriñ bi yoonam nekku ca. ñiy dund ci sëriñ bi nag te dundaluñu ak bëggam lépp lu fi naqari am murit ci yoon wi ca ñoom la bawoo. mboolem ñi fi dunde sëriñ bi nag te dundaluñu ak bëggam lépp lu fi naqari